li ëpp ci réew mi li ëpp ci réew yi tàqalikoo nañu nekk ay kuréeli kuréel wuute nañu te wuute gi du wuuteeg xam-xam wuute wuñu ci xam-xam bu doon wuute ci xam-xam muy jàmm waaye sunu wuuteeg bakkan la waaye teguwul ci xam-xam bu fekkoon ni wuute rek ni alquran kii dafay jàng laa taxsibanna kii di jàng laa taxsabanna kon kenn ku nekk mën naa dem bu fekkoon ni ngir imam Malik ni mu wuuteeg ngir Shafii wala ngir ni mu wuuteeg ngir imam Ahmad Hanbali wala Hanafi ñu ne kenn ku nekk tënkul ca la neex ni tariqa yi wuutee waaye ñu bokk lu ñuy jëfandikoo nag tariqa yi dañu wuute ci tur waaye ñoo bokk laa ilaha illallah ñoo bokk astaghfirullah ñoo bokk allahumma salli ñoo bokk kenn kuñ koy defat muy rasulillahi yàlla kon buñ la ne boo demee bu sax ñoom dañ naan la chartu tariqati li tariqati la li cheikhi sartu tariqa bi ko moomu sëriñ bi la koy jox moomu ko kon bu la ko sëriñ bi xasee ba jox yaak mooma ci bokk yam boo jëfee aw yoon bu jëfee aw yoon bu bàyyee dootul aw yoon boo bàyyee dootul aw yoon am na imam yu fi nekk di jiite juma imam yu fi nekk di jiite juma dama bëgg rek ñu yëkkati seen loxo ma xam ñaata lañu imam yu fi nekk di jiite juma waaw kooku day jiite juma kii di jiite bokk leen juma bokk leen bu ngeen di jullee lu ngeen di wax allahumma sawwi sufufal waaw wa allif bayna nga di ko wax waa Tiwaawan di ko wax waa Tuubaa di ko wax feneen di ko wax te xol yi mun ñu ànd nekk benn kon lu wutale nit ñi ñaata juma moo nekk ci rek ci département Thiès bi te imam bu yéeg sawwu sufufakum allifu bayna qulubikum bu demee bay tëj daal ni allahumma sawwi sufufal muslimina wa wahid kalimatal muslimina wa allif bayna qulubil muslimina ñëpp naan amin amin te du sotti